jàngeen jëf El Malick Ndiaye ma ñu woolu démbu ca yoon ak docteur Babacar Niang moomu fekk ca yoon l'Observateur mi ngi ñuy baaxee yenn ci yi ñu wax enquêteurs yi ubbil yéenekaay bi kenn ki di El Malick Ndiaye secrétaire national à la communication bu parti Pastef ca loxoy alkaati yu sûreté urbaine yi yéenekaay bi nee na ñoo fa la fanaan démb dañu ko garde à vue wax lu dul dëgg di diffusion fausse nouvelle loolee la ñu koy tuumal moom El Malick Ndiaye l'Observateur nee nañu wax na démb ne mësuta tuumal waa police ne dafa am lu ñu sotti Ousmane Sonko nee na li mu wax mooy gis nañu benn waay bu jël ab liquide sotti ko Ousmane Sonko te ki def loolee yére yi mu sol ak yére yi alkaati bib yi soloon ñoo niroo keneen ki ci des di docteur Babacar Niang l'Observateur mi ngi ñuy wax ne weddi na ci kanamu enquêteurs yi mbooleem li ko njabootug ndem si yàlla Doudou Fall ak meeru Médina di Bamba Fall doon tuumal ci faatug Mamadou Ly tuuma yi moo di dañu koo sàggane ba mu faatu docteur Babacar Niang nee na enquêteurs yi loolee amul li am mooy Mamadou Ly di Doudou Fall bi ñu ko ëndee dañu ko defal scanner bi résultat yi génnee ñu wax mbokk yi la nekk ci scanner ba ca la mbokk yi jëlee dogalub ne dañu koy jëlee suma assistance évacué ko yóbbu ko hôpital principal li famille bu Doudou Fall di tuumal waa suma assistance l'Observateur ne nañu lépp la docteur Babacar Niang weddi ci kanamu enquêteurs yi libération nañu docteur Niang bu suma ma nga ñu garde à vue ci plainte gi ko mbokki ndem si yàlla Doudou Fall yi plainte ci loolee ci lañ ko doon auditionné démb tey jiit war nañ ko auditionné ci condition hospitalisation yu Ousmane Sonko ma fa entré woon libération mi ñu ko wax mi ngi ñuy waxit ne maire bu Kër Massar Sud di Bilal Diatta jàpp nañu ko attentat à la sûreté de l'État mooy li ñu koy tuumal juge bu troisième cabinet bu tribunalum Dakaaru yéenekaay bi nee nañu mandat dépôt na démb Waly Diouf Dione ci tribunal bu Pikine Guédiawaye it waa ji di Coumba Ndoffène Dione yóbbu nañu ko kaso Ousmane Kébé ak compagnie libération nee nañu bàyyi nañu la ñu dem waaye ci ak contrôle judiciaire ca la ñu nekk ñaari téeméeri manifestant ak ñeen fukk ak juróom-ñaari ñu tegoon loxo ci Ndakaaru ci diggante fukki fan ak juróom ba ñaar fukki fan ak benn ci weeru mars ñoom ñëpp pour Source A mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne mandat dépôt nañu leen docteur Babacar Niang mi ñu garde à vue Source A nee nañu ay naataangoy médecin bi ñu ko bëggee gis démb waaye mënuñu ko gis ordre des médecins du Sénégal yéenekaay bi nee nañu dugal nañu ci dossier bi seeni conseil juridique ngir ñu taxawu docteur Niang association des cliniques privées ñoom it consulté nañu ab cabinet d'avocat ngir mu taxaw ci mbiri docteur Niang yi lise ko mel ni ku naan ñu ñooyee ndax ay sars yu garaaw la ñu koy toppee tuumay nit ku soxla ak taxawu ci wàllu paj nga sàggane ko moom la ñu koy toppee borom clinique suma assistance di docteur Niang lise ko mi ngi ñuy xamal ne dégagé na lépp lu dig responsabilité clinique suma assistance ci faatug Mamadou Ly weddi na it li ñu ne dafa am ab contrat bu dox ci diggante Pastef ak clinique suma assistance ngir képp koo xam ne dangaa jëlee gaañu ci manifesté yi boo bokkee ci parti Pastef boo fa demee ñu faj la moom docteur Babacar Niang journal Bës Bi Le Jour mi ko tuddee Médecins Sans Frontières xëy na defu portelem andil nañu it ay seede yu mu nangoo ci ay jegeñaalam jëm ci docteur Babacar Niang mi tollu tey ji ci juróom-benn fukkeetam ak juróom-benn anki dina kay feelu ko ci telkel mi ngi ñuy gën a xamale ak borom suma assistance bàkk yu mu ko xëy jox moo di le docteur des contestataires ci rapport bi waa Cour des comptes defoon ci xaalisu fonds force Covid 19 bi anki dina kay nee nañu ci la ko ñu bëri ràññee moom docteur Babacar Niang Le Quotidien bind ne ginnaaw manifesté yi fi amoon fukki fan ak juróom-benn ci weeru mars gaa yi Pastef yi ñoo ngi wéyal seenub défilé ca police ak ca gendarmerie Le Témoin ñu nañu rëbb gi waa police ak gendarmerie di rëbb ñooñu Pastef yi tàmbali na Walf Quotidien moom li mu gis ne moo am ci réew mi jamono ji mooy pexe yi ñu teg ngir sànk waa Pastef pexe yooyee la ñuy doxal ñu dox dem ci Vox Populi mi xëy am moom it gis-gis bu ne mel daanaka li mu gis moo di rëbb gi ñuy rëbb waa kër Ousmane Sonko yi di leen jàpp ka tëyee ko woolu ca yoon yëf yi day gën di yaatu saa yu ñu xëyee La Tribune gis ne loolee lépp kenn def ko ku dul Macky Sall mooy traqué waa kër Ousmane Sonko yi moom Ousmane Sonko mi entré woon hôpital te am ñu ne dara dalu ko woon moo waral journal Tribune xëy di laaj ci xëtamu njëkk baadu Ousmane Sonko dafa demoon tëddi ca clinique suma assistance doon fa noppalu ak di nooyal badd doomi jàmbur yeeg partisan yi ci mbedd yi ñuy wàcc di xeex parti Pastef sans Ousmane Sonko lu muy tekki ab laaj la bu xëy sampee ci xët mu njëkk Direct News ci xët mu njëkk Soleil national président national di Macky Sall moo fa nekk journal bi dañu démb ca ndajam conseil des ministres fa la santé gouvernement bu Sénégal rawatina ñu yore wàllu kaaraange gi ñu taxaw ci aar askan wi ak seeni bien mu di seen am fu mu mën di doon nag ci réew mi xëyu ndaw yi ci réew mi l'Observateur mi ngi xëy di ñu xibaar ne direction de l'emploi gi nekk ci ministère emploi te Pape Modou Fall jiite ko direction de l'emploi boobee moom ak commune bu Latmingué gi docteur Macoumba Diouf jiite dajale woon nañu ay jeunes yu bari diggante ñaar fukki fan ba ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mars les 72 heures de l'entrepreneuriat noonu la ñu ko tudde lañ fa doon waxtaane l'Observateur nee nañu ñetti mbir la développement personnel esprit entrepreneurial ak xamal leen nan la ñuy defee business plan yooyee mooy lañ ci doon waxtaane waxtaan wi Adji Sarr def ak waa l'Observateur mi ngi ci xët mu njëkk journal bi Adji Raby Sarr ma ngi fay xam le ne sonn na ci li muy dund mënatul li mu bëgg mooy ñu léttu ko mbaa ñu fi